أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñu leen di siyaare ci kàddu gi Sëriñ Mountakha Bassirou Touba ñu dellu siwaat ci seen jotaayu xam-xam bi fa seeni waxtaane sakaatul fitri mu jëm ci muurum koor ak li ci aju mu doon loo xam ne mëneesu ko ñàkk fàttali neem alxuraan nee na wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin fàttalil ndax fàttali dina jëriñ ñi gëm yàlla waaye fas'aluu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun laaj leen yéen ñi xamut ñi xam ñu leeral leen ñu jële ci an ibnu Umar radiyallahu anhuma xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakaatul fitri sa'an min at-tamri aw sahan min as-sahir ala al-abdi wal hurri wa sakar wal unsa wa sakhiri wal abid min al-muslimina wa amara biha an tuhaddi qabla khuruji an-nasi ila salati jële nañ ci Ibnu Umar radiyallahu anhu moo wax ne yonent bi moo wax ne yàlla moo farataal ci jullit ñi sakaatul fitri mu nekk sahan min at-tamri ci tàndarma saxaan nag am nattukaay la boo xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan natt mina tamri ci tàndarma wala saxaan mina sayir mooy bele nee na war na ab jaam alal xabdi cib jaam war xurri ak gor wa sakrin moo xam góor la wala unsa moo xam jigéen wala saxiri moo xam ndaw la wala kabiir yi moo xam mag la wala kabiir yi ak mag minal muslimiin ci jullit ñëpp waa amara mu digal bi ci moom antu xaddi nga joxe ko xabla xuruji naas yi njëkk nit ñi di génn ila salaatin ca fanduñ jullee kon xadis bii Ibnu Umar moo wax ne yonent bi moo ne yàlla moo farata ci julli ñëpp ndax yonent bi lu mu wax rek yàlla ko wax man yuti an rasul faqad ataha Allah loolu la alxuraan wax képp ko topp yonent bi topp nga yàlla kon muurum koor li tax na ñu indi tàmburu ak sañeer ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàndarma moom la li ëpp ci waa Madinatu Munawwara daan dunde wala saxiir lu mel ni bele mooy li ñuy defaree fëriñ di ci defar ay mburoog ñoom beñeek yu mel noonu nee na war na ab jaam war gor war góor war jigéen war gone war mag ci jullit ñi yonent bi digal ko jullit ñi ñëpp ñu di ko joxe njëkk nit ñi di génn fa ñuy julle yeneen yi nga xam ne rek mënut a ñàkk ñu leeral ko ci rek mooy mën nañ koo joxe lu jiitu ñaari fan ba ñetti fan sax kon mën na koo joxe 27 28 ba 29 wala 28 29 ba 30 su fekkee weer wi daa kaamil ni ñu koy joxe nii lañ koy joxe li ëpp ci li waa dëkk bi di dunde ci loolu ci lañ koy génne bu dee fii Sénégal moom ceeb moom mooy li ëpp ci nit ñi dunde donte am na ñuy dunde dugub waaye nag joxe gi mënees na koo joxe ci xaalis donte am na ñoo xam ne nag dàq nañ ko waaye koo jox ceeb tamit da koy jaay koo jox dugub tamit da koy jaay te su ko jaayee xaalis boobu ci lay jël jënd ci li mu bëgg kon boo ko joxee xaalis lu mu ci bëgg a jënd mën na ko cee jënd képp koo xam ne ab dundam yow la war muurum koor yow la war su dee mënu ko su ko mënee nag mën na ko joxeel boppam ndax fii dafa wax ne wa saxiir wal kabiir ci xadis bi moo xam gone la wala mag la góor la wala jigéen ab jaam la wala gor la kon juróom-benn nit ñi ñëpp xadis bi bàyyiwu ci kenn saa boo xamee ne génn nga sa dépasse mu des la ca des muurum koor war na ca ni ñu koy génne nag mooy bu dee ceeb la 2 kilo ak xaaju gën a libar bu dee kilo 450 lay jar 1125 ñaar téeméer rek ñaar fukk juróom ci bopp nit bu ne bu dee kilo nag 300 lay jar day mel ni kon xam naa 750 wala 775 du ko romb ci nit ku nekk nga calcule ñi seenu dund ñi nga xam ne seenu dund yàlla war ñëpp nga dayale ko jox ko ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo ndax dañuy bëgg bisub it ñëpp taal kenn bay nekk dëkk bi di yalwaani ak di wër
dañuy bëgg ñëpp dundandoo ko doot na lu mel ni korite wala tabaski kon yooyu mooy yi nga xam ne mënut a ñàkk ñu leeral ko joxe gi nag fi mu yem mooy bu nit ñi julli jee bi suba gi bu bët setee ba nit ñi julli ji mën nañ koo joxe waaye saa bu nit ñi julli jee ba ñibbisi moom képp ku joxe xamal ne ab sarax nga am waaye amul murum koor nag mënut a ñàkk ñu wax yan njëriñ la am njëriñ yi mooy day laabal aji woor ci ndax nit saa su wooree bëri na ay njuumte yi muy def yoo xam ne du ci bàyyi xel ak yoo xam ne sax yu ndaw la yoo xam ne mën na ko bañ a bàyyi xel waaye mën naa tilimal koor gi murum koor gi nag mooy raxas yooyu yëpp ba mu set ba nga xam ne malaayka yi bu ñu ko yóbboo ci kanam suñu borom mu doon koor gu yàlla nungu koor gu set ci Masaalikul Jinaan nag la Sëñ Tuubaa wax ne koor mooy jaamu yàlla goo xam ne daa am buntu spécial ci àjjana nga xam ne ñi daan woor dañuy am buntu boo xam ne ñoom rek ñoo fay jaar ku daawul woor doo fa jaar koor tamit ñaareel mooy jaamu yàlla goo xam ne mooy genn jaamu yàlla goo xam ne yàlla moo koy fayal boppam bëri na jaamu yàlla yoo xam ne yàlla day woo ndaw rek mu fay ko waaye koor moom yàlla moo koy fayal boppam moom koor doon jaamu yàlla goo xam ne li ci nekk ci ay njëriñ ak i maanaa kenn xamul nu mu toll kon fexe ba sa koor bu ko malaayka day yóbbu ñu yóbbu lu mat sëkk yóbbu lu baax te set am na ci solo kon loolu la murum koor di jëriñ fekkee da nga koy joxe ci ceeb wala dugub kon nit ku nekk 2 kilo ak genn wàll libar bu dee xaalis nga compter xaalis ba kenn nit ku nekk lu tolloo 2 kilo genn wàll libar nga génneel ko leneen li ci aajo rek mënut a ñàkk ñu leeral ko nga xam ne imaamu Saafi ak Ahmad ak imaam Malik ak Isxaqa dëppoo nañ ci ne képp koo xam ne daa faatu njëkk jant bi so ci bis yi mujj ci weeru koor kooku muurum koor waru ko képp ku faatu lu jiitu avant jant bi so ci bis yi mujj ci weeru koor kooku muurum kooram kenn du ko génne waaye képp ku juddu njëkk jant bi so ci bis yi mujj ci weeru koor donte ab diir la wala ay waxtu war nañ koo génneel muurum koor kon képp ku juddu lu jiitu jant bi so muurum kooram war nañ koo génne joxe waaleel ko mooy gon liir bi juddu avant jant bi so ci bis yi mujj war nañ koo génneel muurum kooram képp ku juddu gannaaw timis wala avant fajar muurum koor waru ko képp ku juddu gannaaw timis wala avant fajar ci bisub iid bi mooy bisub korte gi kooku muurum koor waru ko loolu moom la jumhur bi atte mooy li ëpp ci borom xam-xam yi képp ku faatu gannaaw timis wala njëkk fajar muurum kooram war nañ koo génne képp ku faatu gannaaw timis wala avant fajar muurum kooram war nañ koo génne joxe waaleel ko yooyu rek mooy yi nga xam ne moo ci sew sew yi nga xam ne mënut a ñàkk ñu leeral ko képp ku ko man na ko génneel boppam su ko mënut kayor ab dundam moo koy génne mën nañ koo génne 2 fan 2 fan ba 1 fan avant ba fekk nit ñi julli ji bay ñibbisi saa bu nit ñi julli ji nag ba ñibbisi moom ku ko génne na xam ne ab sarax la génne waaye génnewul muurum koor kon lii mënta na ñàkk ñu leeral ko di ci sàkku rek yërmande yàlla ak barke yonent bi ak Seexul Xadiim xasida yi ñu jariñu julli ñëpp jariñu saayran baat ni yal na yàlla nangu sunu koor tam doon koor gu set gu sell goo xam ne bu yeggee ca kanam yàlla mu doon lu yàlla di bàkkoo malaayka di ci bàkkoo nit ñëpp di ko ndamoo ndax ku sañoon nag la nga yóbbu ca kanam yàlla day doon loo xam ne lu mat sëkk lay doon kon ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou la woon ci waxtaan wi jëm ci zakaatul fitri mu jëm ci muurum koor comme koor gaa ngi ci 2 fan ak ñett nag ñu ngi ci 23e suur kon day mel ni yëf yi jege na te képp koo xam ne wooroon na muurum koor war na ko war na see jublu te def ci it ñu wax ne asiru maal abrari hiina asiru wasan nan hida anina ka asiru xoyaara wasaara li seetine wal hawa wa inni li rabbil hasi jalla asiru la sil barri wal baara abidan wala su ilal fujaari awda asiru xalaman bi xajjana minhu munsiran sala taqisu aysu asiru wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu